yow jang alquran ca njaboti jari sow fofé ca mali kunda jari sow nak danak momo nekkon meilleur élève di élève bu gëna ragné ko ci sénégal ñaari at yu tégalanto ca réewum france amna tay ayu bëss ken xamul fan la né waral nak bajayam daldi tit am njaqare lol muy nak ñaan walu reportage abdourahmane diallo fofé ca mbour mbok xarit de kundo ñepp daldi ñew ci wa keuru jari sow ci croisement mali kunda téléphone yi di soné fune ku ne bëgg xam lu xew allo hajjat wa ñu fekk ko ci buntu bi yaayu jari sow kanam gaangi yeeram telu beut yaangi fess deul mu daldi ñuy dalal amena la ci magasin bi en face dañ sa jamm dafa nekk ni pour le moment ni man ma mënu te ki vraiment Xarit mbok dekkundo ñepp daldi ñew ngir ñu wacce Kamil ci kër gogou lolu rek ngir yalla dimbalé len ngir jaari mëna feñ